papa waa mbaa jàmm la. jàmm la du jàmm ndax Zeyna waa. Cisco moom moo fa yebaloon pour may takkal ko jabar. bi ma waxee ba noppi. Zeyna ni ma wax dëgg yàlla Cisco mosuñoo waxtaan ci mbiri bëggante te it mënuma sëy ak moom. am kay waxtaan nañ de. waxtaan nañ de parce que Zeyna man maa ko woo mu ñëw fii. ma waxtaan ak moom ba pare woo Cisco. ñu dem ci beneen salle bi ñoom ñaar foofu lañ toogoon di waxtaan. man ma yéeg ci salle bi ci kaw waxtaan nañ de. fekke wala liñ doon wax. Zeyna ba ma ca demee di wax la may wax dafa ni ma papa man ko naa mun ma Cisco de bëgguma ko. loolu lii dama wax léegi ma gis situation bi nga xam moom la Zeyna nekke mu nekk situation boo xamante ne bu doy waar la. it ma xam ne bu fekkee ni yàlla def nag mu taxaw daaw neew ci taxawaalu it xale yu góor yi mën nañ koo nax. dañ koy nax kay. ndax dina toll foo xam ci situation boo moytul bu nga ko joxe xaalis laaj ko boppam mu joxe ko. loolu moom dëgg la moom. sama xel nag daal di may dee bu ko yàlla defee noonu nag ma waxtaan ak moom mu bëgg ma daal ni bëgg na ma daal pour ma takk ko mu sëy ci biir kër gi donc koy doy na waar. wallaahi doy na waar ñii daal la ma ko waxee ma ne ko loolu day moom jaamu yàlla la ndax dàq ci woon mu jëm àll moom dàq mu jëm ci biir kër gi ba moom kii la rek moom koy xam naa ni kër gi moom dina jaljali moom. kër gi moom dina jaljali ni féeri law bi waaye moom on va essayer de gérer rek. waaw li tax nag ma lay woo di la waxtaanal yow yaay sama fayte te yow lépp loo xamante ni maa ngi koy waaj a def wala ma def ko ba noppi yaa ma cay wax lu baax daam sa papa laa. yaa ma cay conseil yaa ma cay wax papa nii la ak du nii. Cisco nag ak soxna. moom xam naa ni seen yaay bu ko sa yaay jege dina leen monter ba ñu yëg sama kaw. waaw papa dëgg la maa ngi koy rafetlu bu baax. jërëjëf. te la sama sëriñ ba waxoon rek sëriñ Saliou. lam ne woon lu dul jaamu yàlla moom. amu cag yàq amu cag defar. waaye it li nga bëgg a def jaamu yàlla la moo tax aw ma cag yàq. aw ma cag defar. nii laa ko xalaatee woon. parce que Zeyna bu fekkee nii na bëggul Cisco. néegu sëy dafa xat. te bu bañalee Cisco nangul la. ça veut dire que ni kon bëgg na la. wallaay dëgg la ndeysaan. te boo ko bàyyee mu génn dem traîner ji. wallaahi. suba part de responsabilité bi ñun la. wallaahi wallaahi. dina doy waar na comme li nga wax peut-être ñoom duñu comprendre. mais man na fi may comprendre naa bu baax a baax. voilà so léegi nag man moom sama bakkan laay jaay rek xam naa. comme Umaru moom benn bakkan la yor di ko joxe man sama bakkan jox naa la ko. moom kay nii laa ko xalaate waaw yow kay jaaxaloo ma sax waaye ñaar ñi nga xamante ne leer na man sa yaay dañuy fay teewoo ñoo ma ci jaaxal. waaye nag yàlla baax na. ñaar ñooñu papa bul xalaat. yàlla baax na. mais Cisco muy soxna. Cisco donte ko sama mag la. mais du ma ko may fu mu lay jàllee bul xalaat. lii la. bul xalaat xam nga borom kër yi. doom bu góor ak doom bu jigéen yaa koy jox sa bopp rek mu mën a waxtaan ak yow. ay ba woon dégg ko rek. mais daal yàlla baax na loo ci def daal pap na gaaw rek. moom kay moom bu soobee yàlla. man moom bu ma xalaat ànd naa ci. jërëjëf yàlla na la yàlla fay. ànd naa ci baax sax moom yow doom nga boo xamante ne bi le wallahi exemple nga ci kër yëpp ndax doom bu góor ak doom bu jigéen bu fekkee ni doom bu góor mënoo dégg ak moom te mënoo dégg ak doom bu jigéen bàyyi dafay baax ñuy waxtaan ak seeni doom. ndax bàyyi doom war noo réeroo. am déet waaye naan duma sa moroom ak sa bàyyi laa loolu amul saas. loolu amul fenn jërëjëf. kontaan naa ci yow trop kontaan naa ci yow wax dëgg yàlla. jërëjëf. waa na. waaw nam naa la. ay waay aji maa la raw. gën nga noo gisee de. dëgg la kay. mais yow ànd doo dem fenn sa kër rek ngay toog. mu aji man fu may dem man daal gis nga ko saal bi taal télé seetaan boo fi jógee dugg sama néeg tëdd. moo tax doo yëg dara dëkk baa ngi toj. waaw. maa ngi doon bëgg a ñëw sa kër sax. déedéet kay. wallaay Cisco mooy takk jabar. Cisco mel. loolu foor na. ku muy takk. Zeyna Fall lay takk. Zeyna. waaw Zeyna Fall. juumoo. non sama gént naxuma. ci la noonu. wala bàyyam moo koy takk. aji yow sa ndof gi nag ndekete day yokku de. Cisco sama taaw laa la wax de bu góor mooy takk Zeyna Fall. bàyyam ma koy takk. yow nag aji yow nag xamoo nag ku wax ak yow de yow dafa mel ne dangaa sax noppi dégguma
si leen nañ. waaw loolu lay niru nag nga ni. yaayam ma ko wax de man ak yaayam du nëbboo moo ma ko wax de. waaw juumoo nag yaayam moom bu la waxee loolu mën naa nekk xam nga lu tax yaayam aw yaramam moo feebar waaye xelam feebarut dofut jinne jàpp ko pantongalu ko dara xel mi dara jugu ci kon bu la ko yaayam waxee aji dalal rek. loolu de man maa koy defanteeg Souleymane man maay ki koy lijjanti dalal rek. te Souleymane na ko leer ne bis bu takkee Zeyna Fall wallaay xoolal Zeyna dugg ci biir kër gi du fi nekk ak man ndax Zeyna xaritu doomam la moo na fi suba ak ngoon guddi ak bëccëg. góor yi tey de ngi nii. aji loo ma sa wax lépp li nga ma wax nii tey moo ma ci gën a naqari. waaye ndaw Samba nga ne da ngay nelaw nii yow yaa bon yaa sew yaa mees yaa yées xamoo li xew xam nga ko moo tax nga ñëw beegu nii ci kaw lal bi ne jaani ñàngoor yow sa doom di sa taaw yónni la nga war koo doxal li mu soxla lépp amoo leen la def lu dem suuf ko takk Zeyna Fall yow Souleymane yaa bon yaa yées yaa xam lu bon man lu bon ta di ko def yow nga ne da ngay takk Zeyna Fall suba kon kay Aji Fall juumut may la Aji Fall ma ko wax te nee na yaay Zeyna ko wax ma ne la musoo wax loolu musta wax loolu Zeyna musta wax bëggul Cisco au contraire yow yaa dem naan xelum Zeyna naanuk yuuram génneel xelam ci Cisco waaye Zeyna Fall musulaa wax loolu yow ndekete xoolal supame nga heure bu ñuy xooli di gis yeneen mbubb yaa bon yaa sew sa jikkoy kaani xeeñ ji nga yor dama ne nga noppi laa wax waaye ñàkk jom ak bon moo tax nga tëdd fi naa musu walaa koy takk ku sa doom naroon a takk nga dem takk ko yore xanaa Cisco kon mun ko doon dóor ci mbedd mi doo ko fajali dóor ndax lu bon lii nga def ak lu ñaaw yi waaye jàppal ne àddina bi ñëpp nag danañ la mbambu de yow gàcce ga suub ñooy wa palmaanu la waaye mu xoolal yàlla dafa dogal Zeyna Fall kër gi du fi dugg rëdd buntu kër gi rek du ko romb yow yaa bon yaa sew sim soxna du nga tëj buntu bi wala sa papa di dégg wax ji di xam fi mu nekk. waaye yaay yow waa jàmm la ngeen ngay tëju ay buntu ak saal bi nga ñu indi fii nii la moo xew. xaaral rek ba soxna tëj ba ñëw toog ba pare damaa bëgg nag ngeen déglu ma. Cisco soxna dafa am nouvelle bu ma leen di annoncé du neex nag ndax nouvelle bu naqari la du neex ci yow du neex ci soxna rawatina man mi toog di leen ko wax. waaw yaay lan la ba jàmm. maa ngi ñëw te yow Cisco yow laay waxal na nga dal nit day dal. yaay waxal. waa taxawal rek te lu mën a ñëw rek mu xam ne lii yàlla la seen papa moo doon takk jabar. sabula yaay yow daal dangaa neex quoi. yaay sama papa buy takk jabar mooy le problème ci loolu yow lan nga namm yaay yow sama papa ni ngi lay defal lu ne loo bëgg yaa ngi koy am ci kër gi am nga salon ci kaw am salon ci suuf kër gi amoo fi benn sens interdit foo bëgg dugg foo bëgg toog. dëgg la est-ce que xam ngeen seen papa kan la takk. kan la takk. Zeyna Fall. lan Zeyna Fall non loolu moom mënul nekk moom yaay waxal lépp bàyyi sa caaxaan yi waaye itam waxal lépp ba mu des loolu noonu sama papa ma ne ko mu dem takkal ma Zeyna Fall moom mu dem takk Zeyna Fall loolu ay fausse information la ay rumeur la génnaatal nga dem xool vérifier sa information boobu noonu. sam papa Cisco dem ñaan loo ko jabar mu takkal ko boppam. non xanaa Nafi Mbaye yëgul lool de. ah man na koo yëg de
ndax ñoom ñaar barki démb fekk naa leen ci biir néeg bi ñu tëdd di def nguni may yegg si laajte lan la lu ngeen di wax mu ne waxuñu dara ma jëm kaw jëm suuf ñu ne waxuñu dara di reetaan. non man xam la laa jàpp dama jàpp ne sama papa ni mu ko nëbbee nëbb ko soxna noonu la ko nëbbee Nafi Mbaye parce que man ak Nafi Mbaye amuñu nëbbu non loolu mënul nekk waay yaay waxal leneen waay tamit nag sama papa di lii bés bu fekkee ne dëgg la da ko def dama koy suur àddina ak alaaxira nit mënatul wax ba ma jaaxaarloo ak moom ci kaw suuf caw wax waaye mu tagal nga ñëw mu dem di woo tagal ay kii Nafi Mbaye yow yëg nga li sama papa def sama papa def que paa bi dafa dem takkal boppam Zeyna Fall kañ la loolu kañ la ngay wax yëguma ko Nafi Mbaye moo fontoo yow ak Zeyna la ay gaañ ngeen dugal nëbbante et après la laaj yow ak paa bi aussi c'est la même chose même complicité bi ngeen am gis nga bés bu ma yëgee ni lu yëg nga ko yow di ma ko nëbb tu vas le regretter lan laay regretter lan laay regretter Cisco xamoo looy regretter xoolal bul fi indi peleñaa de man ak yow ci biir kër gi ñoo yaroondoo donte que sama grand frère nga sama gaayen nga musuma daw dara ci yow mais sam papa moom xolam ku ko neex lay bëgg Zeyna Fall moom xolam ku ko neex lay bëgg et après non mais yow loolu mooy sa wax ak man lan nga bëgg ma wax ko leneen Cisco Nafi Mbaye yow man je croyais que moment yi nii da nga may soutenir man beneen bi mooy sam papa takk na Zeyna Fall bu ñëwee ci kër gi na ngeen ko may jàmm jàmm ci kër gi waaw bés bu dugg see ci biir kër gi jour boobu lay pare pour am jàmm ndax la danga koy rey man maa la wax loolu mbaa danga ma ciy teg mu doon ñaari bàmmeel yoo dendale man lu neex sam papa neex na ma ah bon waaye d'accord ok am problème waaw mais frère. bro ci suuf laa jógee ñu ne ma yaa ngi ci salle bi ci kaw. dëgg la gën mais lan moo xew ba nga toog fii. booy man de instant yi moom jaaxle rek jaaxle. billaahi jaaxle rek lan moo la war a jaaxal yow doomu yaay. booy affaire Zeyna rek Zeyna. billaahi mais man damaa yaakaaroon affaire Zeyna bi féete na boor. ah nga may wax ay waxu Zeyna nii. yow booy Zeyna sam papa muy yónni ko pour mu dem takkal ma booy bi nekkati paa bi moom dafa dem takkal boppam booy bi comment. damn mais luy loolu. di ko nëbb maire bi moo génn ñu annoncé ko maire bi ñëw wax ma ko booy mais nag frère l'autre fois bi may wax ay waxu Zeyna xam naa booy bi bu baax a baax parce que booy Zeyna réglé wul booy bu dëngangoo moo tax nag ma la doon wax ni takkal doomu borom xaalis wala affaire yooyu noonu juste que dama bëggoon nga fàtte booy bi mais xam naa ko bu baax mais nag góor yàlla nga en plus tamit gentleman nga te bul nangu di am tiraillement sa papa bu la ko jigéen jaral bu la ko xaalis jaral wala bu baax da ngay def saa waay. booy xanaa beneen papa kay sama papa moom booy dama koo suur naa ko àddina ak àllaaxira gars xanaa beneen papa bi mais bii moom c'est fini ma damn. na ngeen def koy seet. Zeyna bu fii lay sëy Seynabou waa. ana mu moom Seynabou dafa àndoon ak sam papa dañoo génn. dafa génn waa.
xanaa daa moom la yoreel. bu ñëwee nga ne ko Oustaz Sarr ñëwoon na fi. kon yow sëriñ nga. waxal ma ko loolu rek. ba muy sotti Zeyna am na lu muy nëbb kii dama ko war a dab sax laaj ko numéro xaar. Aïda Samb Gawlo ci loo ne waa Aïda sa son bees bi lan la baadoola lay doon dama tiit man ci say way Samb Gawlo lii lan la moom Mbàkke moom gëj naa dégganteeg ñoom tuuti rek waa léegi yow demee naa ñëw ma mel loo meen daaneel ci Amérique gi nag moo ngi moom teral na la Samb Gawlo danga koo way nag siree nga Cees matee nga aaneen siree ñu boole ñaan ñi ci gën lu fas yi bari bari danaan jam ñi bopp bi leen kenn du yow ci mim réew yow xam nga ni réeruloo pour sa vie d'accord waaw ok à demain incha allah da nga dem sport ak mag ji yow na ngay fekkee nit di wax téléphone nga ñëw toog te yow et puis sama néegu papa bi da nga koo mënta bàyyi yow sama néegu papa mooy sa seetaanukaay télé doo toog fi nga seetaan fi wala nga dem ci fee wala nga dem ci saal bu mag bi. li ngay wax yëpp waxuma ko. lan la. yow xoole nga yow ba Zeyna Fall sëy ak sam papa ngay continuer di wax naan nit ku mu bëgg lay sëyal te man lu ma leer naññ la ni Zeyna Fall dafa liggéey sama papa. ok ce qui veut dire que daal elle l'a envoûté. lu leer laa la wax. c'est sûr c'est sûr parce yow que yaa mën a fen yow bàyyil ay fen yow munoo ŋaan Zeyna Fall wadd soxna. ma ne la maa ko fekkee tey am na benn sëriñ bi fi ñëwoon di ko seet. soxna yàq nañ la. kenn yàquma. yow nit ñëw fi di seet Zeyna Fall xamoo nijaayam la xamoo lamam la xamoo mbokkam la nga ne sëriñ la gis nga man seen yi ngeen nekk seen affaire manigance yow ak sama yaay ak Cisco man new ma ci tey ba suba li ma waxoon moom laay waxaat Zeyna Fall bëggul Cisco sama papa la bëgg day ànd ak moom où est le problème. yow loolu nga gis. waaye fii moi la paix nga naan ma loolu nga gis. kon baax na. et jugal sama wet bala ma laa mbéy seytaane bi te sama néeg papa boobu ngay toog di seetaan télé chaque jour na nga ko bàyyi doo ma naan. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. an bàjjen Ana. bàjjen Ana dafa génn. dafa génn. waaw. bu ñëwee nekk doon naa. aaju mul ñëw toogal yow toogal. yow. waaw maa yow fen dan la ko nàmpal. lan mooy sa problème yow ba nga bëgg a dugg ci kër yëpp di fen rek lan mooy sa problème yow man maa la dese man xam nga yow bi ñu demee police di bind sa tur xaw ma lu ñu ca bind élève xaw ma lu ñu ca bind sa carte d'identité dañ ca waroon bind menteur spécial fenkat nga kon bi fu ma tourné ñu ne ma yëgle nga sama xew man maa la yëgle wala xew yow bi ci des nga ñëw ba ci biir kër gi fekk fi Ana Mbaye mu toog nga ne ko man maa la wax dama lay takk jabar dama la ko wax man maa la yónni bu fekkee nit lu ma xamal nit wax ko moytu ma de li ma la xamal bari na de réew yi nga tukki yëpp dañ laa raful Amérique yi géej moo ci mujje da nga doon sur doom di sànni ci mbedd mi Amérique yi nii la fut yàq say kayit jamay kay ba nga fay dem loo doon jaay yàmbaa nga doon jaay ñu indi la loolu nit ñi xam nañ ko doxuñu ko ma xam ko teg ci sama tànk waxuma la ko ah li nga nekk ci koñ bi yëpp xam nañ ko ngay def sa kanam gu rëy gi ni rek palaat yi xew ngay fen rek ba mu toll ni yow sa ras yi ku la gis xam ni ku bon nga jamay kay nga nekkoon xaw ma naa Espagne di fa jaay dorog ba nu refule la indi la ngay am ay doom di ko di sànni man nag bu ma la desee xam nga du ma lay def dama lay rey baa mu yóbbu la police ñu téel ma la sa gémmiñ nga tëj ko bis bu ma la rombatee wala ma romb fenn ñun tudd nga sama tur Souleymane ci mbedd mi tis sooli sax na nga tis sooli sax est dugg ci nga seet nga may def génneel sama kër joxol joxol ngeen sama kër fenkat bi nga doon fii daal loo fi wax loo fi def nu wax ko. ah loolu mooy sa wax yaa ko def nu wax ko. waaw jërëjëf waaw yooyu yaa ko fan te di nga génn de kër gi nag moo la fi gisatee dinaa la dóor ba nga defee ne moom ay rab yow li nga xamante ni lépp ngay def pédophile nga lépp ngay def ci biir koñ bi ñu xam ko bàyyi la fi man ak yow ba biir gendarmerie fenkat bi nga doon nii rek ngeen bëgg a dëkke te ñu xamal leen sa yaay fii
du ma ko wax sax du ma ko wax naa bàyyi noonu xam lépp wax lépp baaxul boo ko defee ñu tam la waaye sa yaay fii. yow li nga def yëpp yëg naa ko. yow yaa bon. papa yow yaa yées. yow amoo lenn looy def lu dul ma ne la dama takkali ma Zeyna yow nga dem takkal Zeyna sa bopp. mais yow comment yow kan ngay waxal man ngay waxal. yow laay waxal. mais Cisco yow yaa réew. pour nga ma yónni pour nga takkal ma xale bi yow nga dem takkal Zeyna sa bopp. mais Zeyna bëggu la Zeyna bi ma demee bëggu la mën la bëgg ma takk ko. qu'est-ce qu'il y a de mal waxu ñàkk fayda yi nii. Zeyna bëggu la mën la bëgg ñàkk fayda may wax nga naan Zeyna bëgguma yow la bëgg xaw ma lan. Cisco léegi da nga sol sama dàll mu jot la. nga taxaw yaakaar tolloo nga man tii da ngay wax lu la neex. amul loolu man sa baay laa te je resterai être sa baay. gis nga kër gi man maa ko monté man maa la yilif du ma sa morom nag ba ngay wax ak man di yuuxal di def ay affaire ah dégg nga li ma la wax. amul baay. yaa ngi dégg li ma la wax. dama la yónni pour nga takkal ma xale bi mais pas pour nga takkal ka sa bopp ñàkk fayda yow man maa la suur sax yow. ah da nga ma suur. lenn naa la ko wax de dem nga ne da nga koy takk mais jàppal ne que Zeyna du dugg ci biir. waxuloo dëgg. dis-moi comme tu respires. yow man maa la suur yow dama laa suur. kër gi maa ko moom kenn te bu ma seetloon dara ak na fi mbay di nga génn ci biti yow yaa xamali sa reewaay jeunesse de bonne famille et de mauvaise réputation tu vas voir de quel poids dama sof man ba kii dugg ci kër gi rek nga xool ko bët laay xaar qu'est-ce que c'est ça. yow waaye ndaw caga de moom caga rek lay doon sama kër nag gisoo fi kenn kuy sollu gàtt ba tax yow nga war fee ñëw di fi sollu gàtt. yaa aana wax ak yow nag jot na sama sëy yàllaa ko takk ci aras takkuma ko depuis bi ma duggee ci kër gi ba tey mayoo ma jàmm mayoo ma salaam te yow nag jalousie mu ngi lay bëgg a jàpp sax ndax gëbëj ngay sol marinière robe man nag maa toll ci lii sol lu gàtt def ba mu baax man maa ci toll waaye nag daam lu ma rus muy Nafi Mbaye bu ma rusul woon Nafi Mbaye boo ma waxatee caga bi di nga xam ni noppam ak boroom sa jëkkër maa koy yóbbu Iran ak Irak. xam nga bon rombul nga dëkk ay at du mbokk nii da xarit nii da àndandoo bu sa ndey bonee nag lu bon rek ngay def ku ne sa ndey bon rek dafa nga mer rek dafa fekk lam def jagut waaye man manes na maa kalaase ci fenn ndax man fekk naa sama moroom ma dugg ci moom moo yow doom yow mi fekk paa bu dee bii sa moroomu baay nga dugg ci moom sëy ak moom ndax lan bii xaalis sa jëkkër man lay wër man ñaareel xaritu jëkkëram maa koy defal lu neex muy tas sama sëy